temps yi seen benn doomu Alioune Mbaye Nder moom daanaka mooy def buzz bi semaine bi nekk si ay dugg association de malfaiteurs ñu jàppee ko tëj ko si kaso bi tey yëg nga information bi je pense. liir naa ko ci presse bi xam nga tey ji comme li papaam wax rek laay wax da ngay jël sa doom ci kër gi nga yar ko yar bu baax mu génn mbedd mi yàqu ko tey Alioune Mbaye Nder fa mu nekk ci États-Unis tey boobu man maa ngi koy mastawu suma grand la suma xarit la da ngay xale bu yaru la parce que man xale bi xam naa ko parce que Maristes laa dëkk Alioune Mbaye Nder fa la dëkk xale bi daanaa ko gis mais peut-être da ngay yar sa doom sa biir kër mu génn mbedd mi changé ko mun na génn am benn copain benn far wala dara waay sax détourné ko ni ko joué loo ko rôle boo xam ne waru ko joué ni ko waaye dafa am benn waay bu mu war a dajal xoolal da nga koy woo rek ni ko dañ daje koñ bee waaja ñëw foofu gars yi song ko ñu ne gel bee ko woo lu nekk mën na am est-ce que comprendre la àddina bala ngay àtte il faut ñu dem tribunal gars yi àtte ba ñu def enquête ba ñëpp xam ne diw mii lii la def mais gars yi Sénégal léegi ak site internet yeeg réseaux sociaux yi lu xew rek gars yi dañ koy réel mais franchement maa ngi marché bu grand bi parce que lu metti moo ko dal parce que Alioune Mbaye Nder kenn mësu ko xam ci lu ñaaw mësta sàcc du fen du wuruj mu ngi def musique am grand bu franchement ku yaru la ku am talent ku mun way ku baax lii ko dal nii mun na ma dal ko mun na dal keneen man dama am ay doom est-ce que comprendre la donc nag maa ngi koy mastawu di ñaan tamit xam nga képp koo xam ne mën na ci jàpp parce que xale nit mën na juum sax def dara nekk xale juum te day am na ñoo xam ne mën nañ nekk xale âge bi ñuy am âge yu puberté la ay 18 ans jëm 19 ans yooyu 20 xam nga 16 ans ay xale la ñu def erreur est-ce que comprendre la mais li may def rek mooy encore une fois di ko mastawu xam nga comme ni mu ko waxee da ngay jël sa doom yar ko ci kër gi mu génn mbedd mi yàqu voilà. est-ce que tey jotul njabootu ñi nga xam ne dañuy ay célébrité lañ ñu xoolaat un peu seen toogaay xoolaat seen àndoo xool ñu war a àndal xam ne mënatuñoo nekk n'importe qui daal. man xam nga tey jii xale bi bu ñu bindoon Astu Mbay wala Aji Mbay wala Ndey Mbay kenn du ko xam mais il faut ñu génne photo papaam dàkkantele ko papaam pour ñu xam ni moom mooy kan moo tax képp koo xam ne doomu célébrité nga doomu nit ku siiw nga koo xam ni say waajur dañ fi def dara nit ñi xam leen loo gën a maytu nga gën a maytu parce que des fois sax nit dina jéppi sa papa wala mu nekk sa noonu papa ñëw di la jege-jegalu di la sës-sësul di ànd ak yow ba indil la musiba moo tax man chaque fois samay doom damay waxtaan ak ñoom dama leen di wax ni leen képp ku ci def dara man xam nga Alioune Mbaye Nder sax dafa baax parce que moom dafa génn ni sa doom lii mais man xam nga man tëg live laa man sama doom tey ji bu fekkoon dafa def njubadi bu ma ñëwee dama naan leen sama yoon nekk ci parce que nit ku am 18 ans xam nga war na mun xam lan la war a mun def mais terewul tamit comme yàlla dogal na loolu amul man damay gën di waxtaan ak ñoom à chaque fois que su ma toogee ñoom ma leen gis ngeen li xew fi gis nga kii tey jii mu ngi nii papa ma ngi nekk États-Unis di daan dooleem lu mu am jënde ko ciment ak suuf ñëw di ko yeggalee këram wala lu mu am jënde leen ko ceeb ak doolin wala dara ñu amul lu ñu koy fayee lu dul doomu diw ba def na lii doomu diw ba def na lii donc nag kenn ku ci nekk soo nekkee place Nder tey da ngay am blessure au fond de toi donc nag grand bi maa ngi koy masawu xam nga di ñaan tamit xam nga affaire bi gaaw xale bi gaaw xam nga rek coow lu jeex mu génn delluwaat ci lu nekkoon bu dee njumte lu mu bàyyi ko bu fekkee nag dafa ni ñu ko waxee da koy def di ko defaat nag boobaa kooku jar na yar voilà. mairie Tëngéej lañ koy jeexalee année bi mi ngi jeex tey boo doon def bilan bi nga xam ne maire bi jot na ko liggéey foofu noonu ak manquement yi lan lay doon. waaw Tëngéej moom xam nga maire bi fa nekk suma papa la Daouda Niang may profité ci occasion bi di ko nuyu pour man c'est un bon maire parce que jàmbaar la depuis que mu ñëw mu ngi jéem a def ay pexe mais xam nga dëkk. même bu fekkee am na autorité bu baax population bi ñooy jàppale dëkk bi tey nag moom mag la xawma nag candidat la à sa succession wala dara man je suis candidat laa ci mairie bi man candidat laa parce que je suis jeune yàlla may na ma relation yi fit bi am naa ko te affaire mairie amul école bu ñu koy jànge volonté la ak gëm dëkk bi te man yàlla dogal na Tëngéej fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee mosuma sàcc mosuma def njubadi musuma def lu ñaaw te lu ma am ñëw bokk ak waa Tëngéej donc nag jàpp naa ni tey jii su ma jëlee dëkk bi mun naa ko defar donc nag ñu ngi ci tànk yooyu di dem di seeti nit ñi di waxtaan ak moom di jàppale ASC yi ñu jox leen ay mayo ñu jàppale leen xam nga parce que ñun amuñu fulul foofu mënuñu am fu gën a rëy fi ñu juddoo muy Tëngéej. est-ce que président Macky Sall déggoo nga ci ak moom. ah non mais man en tout cas moom yëg na ko yëg Sénégal moom ñëpp yëg nañ ni Mame Goor candidat la. yow xam nga tey da nga ko yëg moo tax nga ma koy laaj président boo la gën a xam ne Mame Goor candidat la pour Tëngéej voilà donc soit daf may jàppale wala mu bañ ma jàppale mais man daal xam naa ni candidat la te damay dem jusqu'au bout
bëggee wala mu bëggal ko benn élément boobaa bàyyi mu sedd wala. xam nga président man suma xarit la tey jii su ma ñëwoon toog mënu ma diw mais laa ko bëggal te ma gis ni diw mi sax arrangé na Tëngéej mu wóor ma ni kii arrangé na Tëngéej ma jàppale ko su ma wóoree ni kii arrangé na Tëngéej ma jàppale ko bu arrangé wul Tëngéej moom du ma ko jàppale mais yaakaar naa ni Macky Sall bu demee ba xool benn nit taxaw ni kii mooy suma candidat pour Rufisque xam nga jàpp naa ni kooku nit ku baax la war a doon te man jàpp naa ni est-ce que man la mun na nekk man de voilà parce que xam naa ni ku ma gën a jekk ci mairie Tëngéej amul parce que fit baa ngi fi fayda baa ngi fi arñe baa ngi fi te relation yaa ngi fi te xale Tëngéej bëgg nañ ma loolu la yàlla dogal. Mame Gora ñu ngi lay jaajëfal bu baax guddi na ñuy jégaluwaat encore sa diggante ci dérangement bi lan ngay tàggatoo. non man doo leen ma déranger parce que population bi dañu soxla ay ñu mel ni ñun yéen dañ leen soxla ñun dañ ñu soxla parce que dañ di war a wax ak nit ñi ñuy xam fu bagage yi toll man moom tëjuma samay buntu képp ku ma dekk micro mu wax laaj moom wax la li ma xalaat voilà di leen féliciter di leen encourager site bi yàggul mais yéen a ngi def seen waar donc je vous félicite jaajëf.